قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوك جلدي tay sunu fàttalante ak yéen insha allahu taala mi ngi jëm ci wàllu société loo xam ne dañu koy dégg lu bari ci bitti réew ak ci sunu biir réew muy loolu ñuy wax xaru maanaam xaru la bëggoon ñu waxtaane ko tey insha allahu taala waaye ñu tënk ko ci ñetti mbir bi ci njëkk mooy ana lan mooy taxawaayu lislaam ci jëmmi xaru ci boppam ak ki koy def loolu mooy pàcc bu njëkk bi. ñaareelu pàcc bi mooy xaru ci boppam daa am lu koy waral bokk na ci li koy waral mooy nit koo xam ne daa fees dell ak ay jafe-jafe ay problème ay nattu ay gàllankoor ci jëmmi boppam mbaa mu jóge ci société bi ci boppam mbaa mu jóge ci famille boppam. loolu lan moo ci war a nekk suñ taxawaay ñun ak lu ci war a nekk taxawaayu jëmmi waa ji ak lan moo ci taxawaayu lislaam ci boppam. loolu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy ba tey ci li koy waral nit ki dana xaru fekk ba muy xaru daa àndul ak xelam. mën na nekk koo xam ne àndut ak xelam carrément mën na nekk koo xam ne nag ànd na ak xelam waaye léegoo lekk xel ma day dem mu tàggoog sagoom su boobaa loolu mën na kaa pousser ci xaru. loolu it lan moo ci taxawaayu lislaam ci boppam. kon li mooy ñetti pàcc yi. sunu noppee ci ñetti pàcc yi danaa la jox benn xissa boo xam ni xissa bu ma dund la man ci sama jëmmi bopp bokk na ci li ma xamal ne léegoo leeg nit ñi mën nañoo xaru gu gaaw fekk ci sunu sàggante la ñun. loolu danaa ko joxe ci mujj vidéo bi insha allah. kon bi ci njëkk mooy xaru ci boppam lan mooy taxawaayu lislaam ci jëmmi xaru ak ki xaru. entre parenthèse bokki jullit yi man de samay vidéo ak ay fàttaleem lenn mooy sama objectif mooy fàttaliku ak fàttalee. ma koy wax lu bari maanaam fàttaliku ak fàttalee mooy sama yéene ci képp kuy déglu sama vidéo waaye defuñu vidéo mukk ngir jéema tuutal doomu aadama yi wala jéema wane ak coxorte wala jéema wane lenn. moo tax dañuy wax lu bari ci suñu biir vidéo ni képp koo xam ne gis na ci lu juunoog waxi yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam gaawal jubbanti ñu gaaw ndax waxuñu ngir suñu bopp waaye dañuy wax ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ngir nit ñi mën a xam lan mooy taxawaay bi ñu war a am diggante ñoom ak yàlla ak yonent bi ak seen dund. kon ku ci gis njoomte ci côté bu mu mën a doon mën nga ko jubbanti insha allahu taala ndax dañuy wax rek ngir société bi baax ngir leen yàlla digal. kon lan mooy taxawaayu lislaam ci xaru ak jëmmi waa ji xaru. d'abord xaru gënul ci ki koy def gënul ci famille bi mu fi bàyyi waaye it xaru ci boppam daganul ci lislaam daganul ci kaddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba noppi yàlla daf cee dige ay mbugal yu metti lool. yal nañ ci yàlla musal ci bépp jullit. ba ca njëkk xadiisa ngoog boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci abu hurayrata yal na ko yàlla gërëm. abu hurayrata nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ni xadiis bi buxaari bi muslim ko solo. yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ni man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi naari jahannama yataradda fihi xaalidan muxalladan fiha abada.
mu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp koo xam ne daa yéeg ci montagne daaneel boppam jublu ci rey boppam maanaam dafa yéeg ci kaw wàcc ngir xaru nee na kooka yowmal qiyaam yàlla da ko yóbbu sawaras jahannam defal ko fa benn montagne muy yéeg ci kaw di wadd di daanu di wadd di daanu di wadd di daanu ci biir jahannam mu sax fa ba faw yàlla nañu ci yàlla musal ci biir xadis bi yonent bi continue mu ni wa man taxassa summan fa qatala nafsahu fa summuhu fi yadihi yataxassaahu fi naari jahannama xaalidan muxalladan fiha abada nee na képp koo xam ne jël na tooke naan ko ngir xaroo nee na kooku yowmal qiyaam sun borom da ko yóbbu ca sawaras jahannam jox ko tooke boobee muy naan di lakk di naan di lakk noonu lay nekk biir jahannama sax fa ba faw yonent bi continue waat ni wa man qatala nafsahu bi xadidatin fa xadidatuhu fi yadihi yaja'u biha fi batni fi naari jahannama xaalidan fiha abada nee na képp koo xam ne jël na weñ jam ko boppam ngir dee nee na yowmal qiyaam sun borom da ko yóbbu ca jahannam jox ko weñ woowee ni ko del jam sa bopp ci biir jahannam nga saxi ba faw yàlla nañu ci yàlla musal bokk jullit xadis bu metti bu diis lool bu tar lool jëmmi nettali gii ñu koy wax jàngale dong lañ ci jublu waaye waxuñu ko ngir vexé kenn mbaa benn famille waaye dañuy jàngale wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam Buxaari Muslim ko solo yàlla nañ ci yàlla musal ci bépp jullit waaye jullit bu juum ba def ko it yàlla na sunu borom bi jéggal te yóbbu la aljanna xadisa ngoog boo xam ne ñu ngi ko jële ci Saabit ibnu Daxaak yàlla na ko yàlla gërëm Buxaari Muslim solo ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni man qatala nafsahu bi shay'in fi dunya uddiba bihi yawma alqiyamati nee na képp koo xam ne dafa rey boppam ci dara fii ci adduna nee na ca loolee mu rey boppam bu yawmal qiyaame ca la ko sunu borom di mbugalee Buxaari ak Muslim ko solo yal nañu ci yàlla musal beneen ba ca des yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yàlla day wax ni bu ab jaamam rey boppam nee na yàlla day wax ni baadarani abdi bi nafsihi xaramtu alayhi aljannata day wax ni sama jaam bi dafa gaawe boppam ngir ñëw ci man kon man xaraamal naa ci moom aljanna yal nañ ci yàlla musal loolu mooy taxawaayu lislaam ci xaru ak jëmmi waa ji xaru doonte nag am nañu sañ-sañ ñaanal bépp jullit bu ca jaar ba dee yal na la yàlla jéggal te yàlla yërëm la loolu mooy pàcc bu njëkk bi ñaareelu pàcc bi mooy ki nga xam ni dafa am ay jafe-jafe ci àdduna moo xam mu jóge ci fameem ci nit ñi ci jëmmi boppam ak ay liggéeyukaayam li ñu war a xam mooy jullit bi ci boppam dafa war a xam ni bépp jafe-jafe bu ko dal fii ci àdduna loolu faw wu day jeex lu mu yàgg-yàgg jafe-jafe ba dafay jeex kon bu mu gaaw jeexal ko dugg ci jafe-jafe bu dul jeex ba faw ëllëg yawmal qiyaama loolu mu war a nekk pas-pasu jullit bi dafa war a gëm ni jafe-jafe bi ko dal ak fu mu mën a jógee ci àdduna bi su ko muñee ndax yàlla góor-góorlu ca mën naa jeex mu jóge ca am ci ndam yàlla jéggal ko ay bàkkaaram ba faw yëkkatil ko ay darajaam ndax natt moom njéggalu bàkkaar la ak daraja yu yëkkatiku ci waaji su ko muñee muñ gu rafet digganteem ak boromam tabaraka wa taala même bu jeexul ci àdduna it dana dajeeg sunu borom fekk du amati benn bàkkaar yàlla yóbbu ko àjjana mu sax ba faw yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne bu leen yàlla nattoo ñu muñ ko ba dajeeg sunu borom fekk du nu amati benn bàkkaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale daf xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ko solo ci pàcc bi nee na maa yusibu lmuslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala xazanin wala ada wala gammin xatta shawkati yusaakuha illa kaffara allahu biha min xataayaahu nee na jullit bi lépp lu ko dal ci coono yi mi daj ci def lu baax ak yiw wax lu baax ak yiw coono ya ko cay daj wala coono ya koy daj ci liggéeyam dem ak dikkam wut alal yooyu yépp coono ya ko cay dal ak ay yitte ya mënta faj ak ya jafe lool ak njàqare ya koy dal ci digganteem ak nit ñi ak
jur géeg mbokk yi ak loraange yi koy dal jóge ci doomu aadama yi ak fu mu mën a jógee wala métit ak naqar yi koy dal ci ñi muy ñàkk ci ay doomam ak ay waajuram ak mbokkam nee na loolu yépp ba dig bi koy jam sax muy dox dig jam ko nee na loolu yépp su ko muñee muñ gu rafet gu jekk digganteem ak yàlla nee na yàlla dana ko jéggal mboole mi bàkkaaram ba mu set wecc keroog bi dajeek suñu borom tabaaraka wa taala loolu rek jar na nit ki su amee jafe-jafe mu xam ni buntu njéggal ubbeeku na ci moom ba faw loolu Buxaari Muslim ko solo beneen xadis na ngoog boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale Tirmisi solo xadis bi nee na maa yazaalu lbalaau bilmumini walmuminati fi nafsihi wa waladihi wa maalihi xatta yalqa allaha wa maa alayhi xatiatun nee na balaa ak musiba mooy jafe-jafe yi nee na du deñ di dal jullit bu góor bi mbaa jullit bu jigéen bi ci boppam moo xam ay tawataki jàmbataki jàngoro mbaa mu dal doomam yi mbaa mu dal ci alalam mbaa ay waajuram mu di ko muñ ko rafet digganteem ak yàlla ba keroog muy dajeek suñu borom fekk yàlla jéggal na ko mboole mi ay bàkkaaram yépp kon jullit bi sëriñ bi lu la mën a dal ci coono jafe-jafe feebar métit naqar gàllankoor abandon lu mën a xew muñ ko rafet sa diggante ak sa borom imma mu jeex ci adduna ba faw nga am xéewal bu ci tegu imma jeexul nga génn adduna yàlla jéggal la say bàkkaar yóbbu la aljanna lii moo ci nekk loolu mooy ñaareelu pàcc bi ñetteelu pàcc bi nit ki mën naa xaru fekk dafa tàggoog am xelam kooku nag moom li dal kële maanaam li yàlla wax ci xaru dalul kii ki nga xam ne dafa tàggoog am xelam xaru yàlla du ko topp dara mas naa dal sunu mel ne mbokkum jullit ndeysaan fële ba may jàngale ca dëkk bu ñuy wax Makka Yob dëkk bu ñuy wax mbaay xam naa ñu fa dëkkee dañ ko xam sunu mel ne mbokkum jullit bu fa nekkoon léegoo-leeg xel mi day dem benn bis muy jaaroo ba mu yàgg rek xel ma dem mu daanu ci sawara si foofu la jaar suñu borom tabaraka wa taala jël bakkanam yàlla na ko yàlla yërëm ñu mel noonu suñu borom tabaraka wa taala du leen topp dara da leen di jéggal kooku yonent bi ko wax ci xadis boo xam ne Nisaa'i ak Ibnu Maajah moo ko soloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na rufi'a alqalamu an thalathatin wala bokk an salaasin an innaa'imi xatta yastayqida wa an alsagiiri xatta yakbura wa an almajnuuni xatta yaqila wala xatta yafiqa yonent bi nee na yàlla dana dindi am mbind maanaam teggi na mbind ci ñett ñi kii nelaw ba keroog muy yeewu yàlla du ko topp dara même bu doon nelaw di gént di saaga yàlla du ko bindal bàkkaar di tuur ndox boppam yàlla du ko bindal bàkkaar julli jot julliwul fekk ma ngay nelaw yàlla du ko bind bàkkaar ba keroog muy yeewu su yeewoo nag yàlla tàmbali di bindal ko lu defati waa ani sagiri xataa yakbura xale bu ndaw bii am nekkagul mag mu kallafagul kooki lu mu def suñu borom du ko topp dara du ko bindal dara da koy baaxal waa anil majnuni xataa yaqila xataa yafiqa ki nga xam ne xelam daa dem yàlla du ko topp benn bàkkaar ba keroog muy wér kon ki nga xam ne xelam daa dem waaye muy dox ba gis am miir mbëkk ko dee yàlla da koy jéggal mu gis sawara dugg sa dee yàlla da koy jéggal mu jël paaka jam boppam xadis yi ma njëkk a wax du ko dal yàlla da koy jéggal kon lii mooy taxawaayu lislaam ci xaru ak jëmmi xaru ak lim ci wax ak sabab yeeg yooyu kon li may xissa bi may nettali mooy mel na mbokkum jullit bu jigéen koo xam ne ku ma xam la te su ma waxoon dëkk bi ndeysaan waa dëkk bépp danañ xam ne diw sàngam la waaye naan nëbb turu dëkk bi ngir ñu bañ a wax ni diw sàngam boobee la mbokk moomu jigéen la benn bis nattu da koo dal ci téléphone li tax ma koy nettali mooy pour bàyyi loo xel doomu aadama yi donte xaru baaxul kenn du ko digal kenn waaye léegoo rek doomu aadama yi mën nañ caa pousser seeni bokk kooku benn bis muy wax ak benn waay ci téléphone di wax yoo xam ne yu doy waar la yu ñaaw sax yàlla dogal nekk téléphone baa ngay enregistré wu ba mu noppee ñu juum jël enregistrement ba dugal ko ci WhatsApp mu jàll dëkk ba yépp di ko dégg ci wax yu ñaaw mu yor ak njaboot say boo ma ni waa dëkk ba ñépp di ko waxtaanee foo tourné ña ngay waxtaane loola ndaw soo sa tëju
xat lool mënatul génn fenn wallahi alazim man ma xalaat ni nii ko nit ñi abandonné ak di ko wax mën naa ñaaw lool man ma woo ndaw si téléphone mu jël ma ne ko na ngeen def yëg naa li xew waaye muñal adduna amul solo ngir dalal xelam ma ne ko lii nga def nii ba mu génn ñu baree ci Sénégal ci société bi ñu ngi koy def ñu la gën sax ñu ngi koy def ngir bëgg a dalal xelam ma ne ko ay imaam sax ay noddukat ay jàngat alxuraan danañ ko def waaye suñu borom suturaal leen ba seeni wax génnul waaye nag yow yàlla moo la nattu say wax génn muñal muñ ko rafet te xam ne ci ñun nga bokk ci société bi nga bokk lii di dara maa ngi ànd ak yow ci loolu di la ca dalal xel bul am benn jaaxle bul am benn jafe-jafe lii day passé 2 fan 3 fan mu jeex tàkk nga génn ci bàyyi ko ba faw te jublu sa borom tabaraka wa taala moom ndaw si mu sant ma loolu gërëm ma ndeysaan ca la ma ko wax wallahi alladi laa ilaha gayruhu 2 fan lañ ci teg ndaw si woo ma téléphone billahi alladi laa ilaha gayruhu ni ma oustaz lan la yàlla wax ci xaru ma ne ko lu xew ba nga laaj ma lii mu ni ma damaa bëgg a xaru ma ne ko lu tax nga bëgg a xaru mu ni ma li may dégg ñu dama ko waxal ci dëkk bi ak ni ñu ma def mënatumaa génn fenn damaa bëgg a xaru bu ma kenn gisati wallahi alazim ma waxtaan ak moom ba dellu si waat ko mu ni ma kon dootuma xaru bàyyi naa ko man maa xalaat ni su fekkoon bërki démb woowuma ko téléphone di dalal xelam wan ne ko li du dara konoon mën naa xaru taman du ma ko yëg du ma woo téléphone ndax day jàpp ne ñépp ci lañ bokk mën naa xaru te du ma ko yëg wallahi lazim kon société bi ci boppam ay jafe-jafe mënta ñàkk waaye jafe-jafe mën naa am ci nit ñi dolli leen jafe-jafe ba puuse leen ci xaru te gis ngeen li yàlla wax ci xaru kon jafe-jafe ku ko amati ci ñun nañu la jege waxtaan ak yow dellu si la wan na ne ci société bi nga bokk bu jafe-jafe ba demee ba jeex bu dee bàkkaar la ñu woo ko waar ko yedd ko mu bàyyi ko ba faw waaye bu mu am rek ñépp yor seen lamiñ di wax di xas di yàq der di ñaawal di bonal kooko mën na kaa puuse ci loo xam ne soo amee ñépp a koy rëccu kon lii moo doon fàttali gi bokki jullit yi jubluwaayu fàttali gi mooy fàttali saa bopp ak mboolem ku may déglu loolu rekk laa ci jublu maa ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala waxtaan wi yàlla na nu ci bokk nun ñépp jariñu ci ba faw yàlla nu yàlla boole defal tawfiq fi dunya wa fi al-axira defal ko mboolem jullit wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين